donc à une rencontre historique. Le fils, l'honorable député Ousmane Sonko, est venu rendre visite à son oncle, à son père, docteur Ahmed Khalifa Niass. Donc, je ne vais pas monopoliser la parole, je vais donner à notre hôte. Je donne la parole à notre hôte. Oh, pour lui, lui souhaite la bienvenue. D'accord, d'accord. Voilà, je ne sais pas s'il faut commencer par le français. Jusqu'à le fait de ne pas parler français soit considéré comme une tare, même comme un attardement. Waye ak lu meuna xew mané rek kay deug Yalla dafa def besam yi bes bu ne mu am lu ci def nit ñi nak ño am al ci nek talata ak alar ba Yalla lu muy def ci talata do nako def ci alar ba do nako def ci al ci nek do nako def ci benen bes tay nak ci bes yi nga xamne dafa beglo keur gi ci la bok te journaliste yi xam nañ ko ndax su fekkee ne képp ku oote yàlla moo la ooteloo da nga koo yëgut wala ràññi woo ko waaye noo koy xamee bu nuy ji bu nuy ji bu ku ne mën ngaa woote waaye bu nit ñi wujjee du yow yàlla mais am na ñoo xam ne pare nañoo jël essence sotti ko seen bopp taal ko pour ñu ne diw sàngal te ñetti nit rek sax duñ ko yëg waaye nag bu dee yàlla moo ne uy ji leen diw nga xam ne kooku bu doon jamono yonenti it yàlla dana ko yónni ci nit ñi bu dul jamono yonent yàlla suñu borom def ko ba bu sëqëtee sax nit ñi ni eskay lu jafe la waaye bu ko yàlla defee lay yomb jamono ji ñu nekk indifférence moo gën a bëri tey nag bàyyi ñu sa ngi nii ñoom ñaar ñoo maase am nañ fi ay mag yu góor yu jigéen ndax man tey maa ngi sama 75 ans kon ki nga xam ne yàlla mu ko def ci 46 ans kooku doom rek la mën a nekk ci kër gi waxtaan nañu itam ci biir ndax doo am gan mu ñëw nga ñëw wax jaaxal ko wala mu wax jaaxal la man mi yàgg di liggéey ak chef d'état yi chef d'état yi yi nga bu ñu def sommet bu ñu nee déwén na yore sommet bi conclusion yi moom la ñuy njëkk a bind tey li ñuy war a wax fekk un an ba ci arab ba ci virgule di nga koy di chef d'état yi ñuy corrigé lii na dañ lii na dugg parce que mbetteel baaxu tey buñ toogoon rek ne la kat mbooloo mi ci biti yëpp sonko moo la seet si amoon nekki loo ko jox amoon ndox mu sedd amoo dara da ngay jaaxle waaye bu ñu leen ne bu sowaa mu ñëw ah boo amul café ak meew it am café mbaa nga am meew donc premier point boo xam ne moom dana ko confirmer mooy danañu oo ndaje pour samp li nga xam ne mooy idéologie du patriotisme nous n'avons que le Sénégal
où qui est notre berceau et qui un jour sera notre tombeau. Nous ne pouvons pas cultiver ailleurs. Nous ne pouvons pas nous épanouir ailleurs. Donc tout ce qui est bon pour la patrie est bon pour les patriotes. Nous ne serons jamais communistes. En tout cas, dans nos comportements, nous ne serons jamais, libéraux. Dans nos comportements. Parce que le libéral se sent le frère du libéral là où il est. Nous ne serons jamais socialistes. C'est l'un des leurs qu'on nous a posé ici. Mais nous ne sommes pas. Je suis un chérif. Je ne sais pas si vous avez vu ça. Je suis venu à la maison. Si nous sommes tous les mêmes, Maintenant, qui démocratie, loyauté, qui l'opposition de Tektankam pour mon opposé, mon jamais taxaw ci négation. Duma guddal ndax benen khutba ngi len di xaar muy khutba juma. Mais légui ci liñ wax ci biir mune ma Macky Sall mom nañ ko fi bayyi ba ñetti at yi jeex to lolu ku koy wax boy wu dof teggi ko kuy wax lolu teggi ko ndax Moussa ci kër Firaw na la yaro te tere ko nek am Moussa ne Moussa yaro ci keur Firawna tere ko nek Moussa kon premier point moy
président Macky Sall est une institution. Nous reconnaissons les institutions et nous les respectons. Mais nous ne serons jamais d'accord sur notre ennemi à tous, la corruption. Man day djuroom ñent at ci la tambalé di wut sama baye ci bopam même djuroom ñent at la commencé di gérer budget ñono fi and ak mom ñu téru général de Gaulle le 26 septembre 1958 ma organisé voyage man mi am 12 ans bobu 12 ans la ci bima amé 12 ans té ñaari wér fi lu fi jogé may jox sama yaa ak sama rak té toujours ma ngoy depuis 40 ans musuma yoral nit juromi deureum du nit du banque du société du kenn bu ci bitigi nar bi man luma am doyna buma amul wor sama wa keur yi wor dañu wor ñen fukki fan di côté royo ko donc li nga xamné mom mo am importance man wax na ni musuma jël am ben mètre carré bo xamné état momako musuma fi ene ki ñag yo xam nga ndax gouvernement man na jël nangu soufule bu jox ko nitam dit foko ko am le bu yele neex man ma nga am fo 1975 problème un an ci la fa nek jënd ci li bu yi defar tay yoy yep pour woné né nit ki man nga ko xam waye lu nit wax sa kanam jabar ki dom lolu moy la jëral ki nak sama dom la bama ko waxe ne len kenn du ko laal kenn du ko laal kenn du ko laal sama bokkan bi la ci def man koy confirmer legi nak ñaw dess na xam bi gaay sax dañuy dem extreme volonté duggu ci gal gi ne barsa mba barsa waye biñu wax lool sen bar sak rek woor farsa bi woor yek nga ci ndax ci sa mbokk la yow rek la bëgg lool yëpp taxu la am jabar al khairi mën na jégué lool mën na sori lool waye wax dëgg yalla tebeuski bes la wax na ñaar ñi ñoy dajé xar ak paaka waye nak xar mi li ñu jëk jënd ci paaka bi li ñu jëk jënd ci xar mi da nga dem dara fekk nga jigen yi jënd seeni paaka ak seeni fourno dugg seeni yu sew yépp nga nak ma ngi dem dara uti xar legi nak paaka bank fi me xar mi andeeguñ ko fi kon nak dana wax ne dana au président Macky Sall mi nga xamne mom ci bopom wax na ne xaritam la ay yoon ñepp diko deg mo wax ko manit and ak mom ci campagne diko wax niko dañu ngay wax ak Ousmane Sonko ci li doxal rew mi ak li rew mi bañ mo bëgg itam Ousmane Sonko ak mbolem ko xamne libre nga borom sam xel ken yewuko ñuy dajé fi périodiquement di dénoncer la corruption nommément lo du liggéeyu ofnak liggéeyu politicien la li doxul auto yi pan politicien ñokoy désigner parce qu'on a créateur de dossier lañ dossier bi bañ ko créé fekk ko aje déna wala alal jarawna deng gis nañu WikiLeaks ci mu liggéey ak ni mu bouleversé xana luñu bon mëna nek WikiLeaks suñu rew waye su fekké né dañu né bé sangam Ousmane ak diw dañ dajé fi wala fu melni fi té moy lan moy kërëng yépp ko amé do ñëw ñu wëñi la la waro sal bi musuñ ko tej ki tilim ak ki am ak ki amul talu bi yep bu ñew rek sa place bu ko defé
ñuy dénoncé diw nangam document buñ am génné mu capté ko lolu mëna nek institution président Macky Sall nak mëna ko cédel né nit la ko xamné ben problème la am moy ñuko wër bu doon ciéb la do tan ndax luñu tan neew fa tanit rek la tanit duñ ko tan ñuko wër tanit kep lañ tanit lañ bo doon tané do génné ben pép ciéb té lolu mom xam nako am ci génné est-ce que kon ñun buñ ko ci dimbalé won est-ce que dina ci génn wa su fekké né réew mi ñoko jox 58% ñoñu ñoon ñoon dal diko def otage diko def lo lu né lu ñaaw lo dégg du mom ñoña la te buñ ko ci génn du ci génn c'est important su fekké né dañoo respecter les institutions jug bobu lolou waji bindon né xoma faut sauver le soldat num touti Ryan le soldat Ryan Ryan hein c'est ça moy affaire Dreyfus quoi donc xamna ko il faut ñu dimbalé Macky pour mu libérer wu ci le mauvais entourage bo baba ci l'opposition bi di nexé ndax opposition bi bax moy bi wax ak président bi te du ko korom pouvoir bi bax moy mi déglou opposition bi te du len jaay doolé du tecc sen gemign du yaakar ne ñom ay ennemi lañ mais ay compatriotes lañ il faut que ñu reconsidérer li jaxaso ci suñu arène politique ndax ñaar ñi fi ñëk jowé politique moy le Senghor Lamine Gueye te mujji nañu mel nañ wara mel sen ñaari palais yi jakarlo le palais du peuple c'est le parlement et le palais de l'exécutif muy jall di dem kon nak lolou war nañ ci delu amna ño xamne dañuy jaxase rew to du len lumay xamne ñu yeye nopp bour yi nga bour ak jek bu ndaw bo len jey rek ñu def jaxu bo len jey rek ñu def jaxu te amna fi ño xamne ci Léopold Senghor ba ci Ousmane Sonko lu fi yaqku ñoma te ba tay ñi ngi taxaw na ni ngeewu ngeewi wëruñ mënuñ waye buñ ta doon di Socrate ci biir Socrate da dañ fi def ñaaxum doora de Ousmane sama dom sama xarit inshallah ba pencum yalla bul nangu muk histoire di jele jiñ ne ya wax nit ñi nañ dem de nak nga baña duggu kasso muk ne borom welo bañ dam welom ba amatul fum terlo ke yow ya tax ñi def lolu ñep waxoko defoko ando ci ko sa il faut que ce soit net jigen ñi sey dafa wara moytu di lengo ak ki mbokal le gor gi mbokal le bay ci mbedd ndax ña xamul lañ bok yépp dañu né ki dé mi ngi sey
té mi ngi la ngok gor ci mbéd may lancé fi ma tok appel solennel président Macky Sall né ko dama bëgg nga essayer jël Ousmane Sonko jox ko pour mu fay ay wa ca Casamance ta am fanéré at té jëtti président jallu fi té mënuñ ko fay mom rek moko mëna fay bu mako mënon fay dana fekk ma dem bu yag dem jëm ko fay mom rek mo mëna nek l'homme de la paix hors de l'homme de la paix en Casamance et l'homme de la paix au Sénégal l'homme de la paix au Sénégal moy ki ñu soxla ma sha Allah ay xam degeur na ñëmé na choono ndaw la nañ ko wax mu jël dolem joju ak ciowartem gogou def ko ba rew ji nga Sénégal du mësa avancer te Casamance réglé wu du mësa avancer te Casamance réglé wu bi ngi melni ko xamna say tank ben bi mo wër ben bi baxu fiet defo ñu ko do mësa rawante Casamance moy xoromu Sénégal moy économie Sénégal moy foresterie Sénégal moy lepp Sénégal te yalla def na wal gi ci Sénégal ñepp bok waye ñi gëna wër moy Casamance man sama doom ngi ni Salif Sadio Mam alors parce que nak jola bu yelwan ci feu rouge bi fa niro jola mais du jola xamuñu lolu xamuñu ñaan ji nga jigen ni duñ la dépense dañuy wacc ci faro yi jël ciéb bi indi togg ko jox gor bi mu lek fofu la valeur intrinsèque yi nek kon lolu bu tardé ñu japp na ñi dañu bok ci fenen fofu lañ naxé suñ bok un livre yalla amna waawa juromi amna juromi livre yo xamne dama ko bind ñet yi mo nek ni bi moy le jolfo deng voilà wolof sénégalien 6 donc origine et héritage le jolfo moy li peul di wax olof jolfo duñ o ko jolfo ki nak boko lirul do xam wolof wolof fi la joge ci peul xol bu peul ne nagge ñu ne nak bu ne nangé ñu ne nak ñu ne nagge ñu ne nak bu ne nangé ñu ne jant ñu ne naaj bok bu ne sérém bi ñu ne sérign bu ne neddo ñu ne nit bu ne lelo ñu ne lal bu ne sogli ñu ne soxla lolu du ben ma jël olof bobu 1500 mots français yi nga xamne mi ngi ci biir olof ñu diko wax xamuñ ko ay mayonnaise ak pomputer ak carotte ak mboko do sa bugo yoy yeb 1500 mots français bi joge ci arab wa dang fi gis ay Alhaji Malik Serigne Bamba Serigne Babacar Sy Baye Niass ma Alhaji Abdoulaye Khalifa ñepp ñu ngi fi Alhaji Rawane Gom bi Mamoulay ainsi de suite ak mo arab bi nga xamne mo dugg ci olof mom 1300 mo la ba ci ay tumaak ay similaak sa bala xal madak kibarak wa mu jëm non rek altiné talata alarba alkhamis yeup radio wa mu kon nak ak lepp lu jëm ci administration ay directeur administrateur instituteur muy dem di dem mais lolou dañ ko wara xam man nak comme ma ngi à la retraite may def di ki nak di bind di tek amna fi yenen ñaar ben moy ma vie waxna la ko samay jaar jaar samay jaar jaar nak ci général de Gaulle tambalé wo kon nak ci jamono yu yag la jaar na ci Senghor jaar ci Lamine Gueye jaar ci
Abdou Diouf jaar ci Ablaye Wade fi nga tok ni kéro filo Macky Sall tok auto yaangi kon fi kër ñepp le kër Sénégal yépp la rawati na yow kon nak ñi ngi bëgg organiser wat politiquement le Sénégal opposition et bannière de déni des institutions, y compris l'institution qu'est le président de la République. Mais que l'État sache que l'opposition est pour lui comme un miroir. Diarul ci setu avant mu guen dana bari luñ koy wax kana ko defaratal sa kanam geek sa musor gi dafa deug donc l'opposition c'est normalement c'est le miroir pour que état bi xamne du ni ni la sino da fay dal ci mur te fi ñu tollu solo soretuñ lolu suñu digënté ak France dañ ko wara régler parce que France mo interdit ku bokki ci serigne di am benn baat ci état bi lool France man ma lañ ko waxe ngeen xamne xamna ndax damay tok académie française ma taxaw fa man di joxe ay doctorat seen borom di tek di fangañu ko lool xamna te lool da fay dañ parce que fi ñu toll tay bu taxalo nak khalifa généraux sax ñu bari la khalifa général mo am bu la nexé nak ni ñaar wala ñett way do ag juroom ñooñu tay bu jamm amé ci réew mi ñoom ño tax amna ci ño xamné yobanti nañu di wax affaire Ousmane Sonko tuddu ñu ko xamul ñu wax ñu ko tuddé la laaké mané khalifa général ñu Ousmane Sonko la laaké lolu moy ku ko laal da ñu gis ñun khalifa général yoyu waye kon ñoñu ñoy yoré ñoy les gouverneurs de la paix kon ñoñu ñoy yoré réew mi réellement kon buñ né sen duñ ko laal sen kenn du ko laal ya un problème mais lolu dañ koy wax ak wa Paris parce que lolu xajul ci bop wa Dakar dédé ñi dëkk Dakar lolu xajul sen digënté xaj mom bu mëne baw borom akoy ne kuti rek mu réglé waaw kon nak Ousmane da nga ñew ci digënté ñaari waxtu te aljuma ji farata la te ñepp ang lay déglu ndax amna fo jaar avant nga ñew fi amna foy jaar bo joggé fi mais fi rek mo fi rond point fi rek ngay togué ci banc six bo xamné barki dembulu fi Macky Sall joggé té it ma ngi ñaan yalla ngay ni jakk ak mom mu nek lu normal ngay wax ngir rew mi muy jubanti né li kat bu mako Ousmane won lon duma ko def ba ba yalla lay def li nga xamné amna ci alquran lay jox ne ma nga daano maf'ula mune amna lo xamne yalla koy def waye nak buñ top gañ yi nga xamne dañuy fekk jeeg buy waju duggi ñew tok ne ko dama xif jeeg bu duggegul man na joxe aj voilà c'est dire que yow li ngay dox ak fa nga jëm ak jamm jotto waye nak bu la kenn fa kastal bu la kenn tegalay dekk bu la kenn galo say tank ba nga daan ndax ku daanu do to wax say pa nang ko doxal sa bop bo tege sa tank fa ng koy tek na la wor ni du kamb du ndeug sa dox du len man mi di wax ak yow nak man sama yaay Cherif la sotu yonent bi la mo na ko cheikh tidiane daf mané
ko ragal nit ragal yar dafa manki man nak bu fi ñu tok alhamdullilah gisuguma nit kuma ragal pourtant duggal nañ ma kasso jaar nañ ma ci jaar yi yep waye taxul ma ragal doom adam ma ragal doom adam do mo gi mu andal ak yaay cheikh amadou bamba yaay cheikh amadou bamba collaboratrice mi akit sama jumeau qui m'a Marcel nga xamné mom déplacé wu na fan yi la ñëw ba kër ga bobu li lepp éggul fi di nuyu sa collaborateur yi ñom fay mom néna mi ngi wajjal ciéré bi néna ko ma ñankata ma gënal di nuyu ñëpp dal di contane trop ci tew bi ñu fi tew tay ak ndaje gi ñëw ak suñu délégation yi ñom doyen Alakan Aladji Malik Maymouna Dieye ak soxna Mbène ñom Djibi Gueye Moustapha Saré ñëw dox tank go xamné la ci jitu tanku ngeureum la tanku tiant la té diko dox ci fo xamné liñu bolé dafa bëri wax nako légui plus ñuy waxtaan plus ñuy gëna gis sax ay lien yo xamné dem na ba ci lien wu famille ci walu diiné rek ñepp xam nañ sama digënté Léona ak Madina Baye muy digënté go xamné ñoma soppal seen bop intégré ma bolé ma ba tay sumay dem Kaolack def na ci sama dem yu gëna neex la bok waye mom dafa dépasser dimension bo kessé motax ci discoursam leader politique bi mo gëna feñ de leader politique bobu lañu sétsi ndax événement politique dafa am ci réew mi mom en tant que leader politique mu am ci taxaway bo xamné ñepp gis nañ ko genn taxaw jël suñu défense jël ci ay engagement araftu it da wax na ko légui lolu ku ragal du ko def waye da bam koy def def ko ngir parparlo daf ko def parce que dafa japp ni jaay doole am na togn am na mom muy acteur politique buy xex ngir ay principe doublé d'un guide religieux munuñu won yaakar taxaway bu wuté boba kon ñu ngi leni gëreem bu baax ci sama tour famille parce que li am du attaque politique kessé waye attaque privée samay soxna sama wayjur samay mbokk ñep sen tour di len gëreum bu baax di len gëreum ci suñu touru parti politique nga xamné momit amna ci taxaway bo xamné waye au delà de l'attaque privée attaque politique la won aussi di len gëreum ci touru ñi taxaw ñep ci ay mouvement citoyen ay parti politique ay citoyen ordinaire waye di len gëreum ci touru peuple sénégalais bi parce que li xew dafa engagé won peuple bi yépp bari na ño xamné gën nañ taxaw né li du jall du ñoy militant Ousmane Sonko waye ay principe mo taxaw ñu jox kon ñoñu seen tour ñom ñep ñu ngi leni gëreum di déllu di nakarlu toujours li nga xamné rot na ci ay bakkan muy luñu metti ñun ñëpp nak té loolu su doon am nañu sans ci détermination mën naa ne multiplier na ko par 1 million parce que benn hommage rek lañu mën a rendre ñooñu mooy principe yi taxoon ñu jóg di xee ñun ñu mottali ko ba fa ñu tëdd ñu gis ni am na jeexital ci Sénégal kon ñu ngi leen di gërëm bu baax yow ak sa njaboot ak sa parti di wax nag ni ñëw fii toujours ni mu nekkee nii dafa am plaisir bu rëy buñ ci am parce que Ahmed Khalifa Niass ñoo ngi ko doon suivre boobu duggaguñu ci politique mooy koo xam ne kenn nattablewul dimension intellectuelle am maa ngi koy wax sànq bi ñu wéetee nii balaa may dugg politique depuis ay année 2009 tey sama ordinateur su ma ko andi woon am na benn chemise bu ma ubbi tuddee ko Ahmed Khalifa Niass lu bëri li muy bind ci ay contribution ay article maa ngi ko wax léegi benn bu muy doon ci finance internationale ma toog ne waa góor gi moom lii rek fu mu ko xamee
donc ñew set ci ku mel nonu nga xamné ci walu xam xam xalat ak xelli amul kenn ko xamné di nga am xel ñaar ci Sénégal c'est toujours un plus muy lo xamné it am nañu yaakaar ni dina ubbi bis ni ki tay benen buntu benen dimension ci relation ak collaboration ndax sax ma ngi koy togn ne ko nangul lañ leen di patriotisme yaay bayam ci Sénégal ndax 2000 nga créé parti askanela dakantela ko patriotisme mané ko kon soko revendiquer ñun ñëp dañ koy nang donte biñuy créé parti sax du won ci logique concurrence waye ma ngi koy togn legi ne ko man lima ci xawa metti rek moy bo xolé fichier parti politique man nañu 300 amna ci au moins 30 yo xamné patriote wala patriotisme mi ngi sen sigle waye li tax ñun rek nga ciy sanni xeer nak bop mom la xamul mu ne ba xam nga politique il faut mu am pujje waye ñu gëm patriotisme dañu wara dajé limu wax dafa am solo moy dafa jot ñu construire suñu propre modèle wala ñu reconstruire ko parce que amon na nak ñak fi won modèle bi ñuy doxé ni dañ ñu ko imposer tégal ñu ci bi ñuy jox indépendance ñu wéy ci ñu nit continuer kon dafa jot ñu tabax suñu propre modèle té idéologie ñakul won fi Afrique ndax ñom Seydou Kerno Souleymane Ball ak li ñuy wax charte du Manden ku ko lire da nga xam ni ñoo jiit won fouf tay ñu imposer ay idéologie ci walu xalat kon woté patriotisme limuy tekki rek moy ñu déllu ci suñuy valeur construire suñu modèle ci base bobu ci lañu ne légui nañu laq patriotisme bi bañ ko fësseul parce que suñ ko fësselé ñeneen ñi dinañu yewu ci loolu ñu andil ñu nak ay ouverture ak ay accord de partenariat nak ubbi len sen économie def len li def len le ñu ñew jël li ñu bëgg ñun yobbu kon ñun ñi xamni naxé fofu la nek ñun ñepp dañu wara dajé ci loolu nga xamné moy patriotisme ñu ngi ci am ubbe ko bu doy ñun suñu wa parti liggéey ci tous les patriotes ta mënu ñoo am xel ñaar ni mom patriote la ndax xex na ko ba def ci kasso bobu peut-être ñun juddoguñu wala suñu juddo it ñi ngi doon jang dox wala jang ram kon kilifa gi loolu mom ma ngi wax ci sama turu parti ak ñi ñi liggéeyal yépp dinañ ci sawar lool dajé ci ak yeen liggéey ci leneen nak li ñu wax lepp wax nañu ay denkaane yu ama am solo ndax sax wax na ma ni amna piège yu ngeen wara moytu moy conflit inutile contentieux yu bari yo xamne amul njëriñ lolu dugg na suñu nopp ak yeneen yo xamne wax na ko fi te expérience la ko waxe dégg nañ ko te waxtaan ñi ak yi ñi sékkat xam naan yu bari na ci genn kon content nañu trop bëgg nañu trop ci ñew gi ñew fi ñun nak Sénégal rek lañu am mom lañu bëgg amuñu benen nationalité Sénégal lañu gëm ba ci gëm ko ci service publicam damay wax ni li ëpp ci samay doom tey lycée lañ amul sama benn doom bu egg niveau collège te nekk école privée parce que dama gëm man service public sénégalais am naa lu ma demee fay ci école yi gën ci école yi waaye samay doom ci lycée public yi lañu nekk bu baaxee ñu ànd ak moom bu bonee ñu ànd ak moom ndax ñun produit école publique boobu la moo tax mënuñu bañ a nekk des républicains après républicain du bëgg le cycle démocratique ñu interrompre loolu baaxul ci réew parce que dellu gannaaw la de 50 ans wala sax avant indépendance loolu duñ ko mussa sooke duñ ko mussa favoriser lañ bëgg rek mooy réew mi ñu xam ne ñun ñëpp ko bokk réew mi tekki ni dañoo fal nit moom réew mi parce que toujours dama naan concept bourse war nañ ko xoolaat parce que ñun amatuñu ay bour moom dëkk bi dañ naan alalu bour mbedd bour et cetera ñun ay président la république lañu mooy boo ko bëggee nekk da ngay ñëw saraxu sénégalais yi ñëwoo imposé wu doole da nga ñëw ne dénk leen ma am naa programme keneen ne am naa programme kenn am askan ne yaa ñu doy waaye ci kaw programme ak li constitution mayee ci droit ak li mu limité ci say prérogative
kon rew ñiko bokku ñepp ñoko wara sék ñu wara am sañ sañ nak mu am ñu bokku ñu né bokku ñu gis gis ak ki yor rew ñoñu waru ñu leen persécuter dañ leen wara bayil seen cieur ndax ku yor rew rek ta am ko ci alternance démocratique dañ la bayyi motax nga mën ko nek waye su doon ñi fi nek dañ ne kenn du fi wax dedet kon do nek président loolu tan nañ ci ak yeen d'accord nañ ci ak yeen te ñu japp ni rew mi mo wara ubbe ba kenn ku ne respecter sa sañ sañ ak sa droit ak sa ak sa acte morom te lepp ñu tek ko ci constitution ak loi rew mi loolu nañ sawar dox ci jamm le rew mi bëgg bo gisé kérok mo wax lima wax ci jamm Casamance ba ñaan né ci juroom benn wéer yi ñu ñëw ñu dem parce que du luñu wara xaarati té du luñu réglé ak ay kanu kon loolu ñu nit am nañ ci ubbé ko bu doy parce que bu jamm amé Casamance Sénégal décollé légui ndax la fa yalla def ci possibilité yalla yalla rek ko mëna wax nga ko légui ci ressources forestières ressources agricole ressources halieutiques souf su nangu taw gu bari légui ñu gis fa ay ressources minières koku dañu wara fexé ñun ñëpp jamm am sénégalais bu bëggal liggéey ak fo mëna joggé nga mëna dem installé wu liggéey and ak ñafa dëkk ngeen liggéey mu doon natangé Sénégal loolu am nañ ci ouverture pour liggéey ci ñëpp ba solution bobu ñu am ko définitivement kon vraiment bëgg nañu ci visite bi waxtu wéñu teunk waye mënon nañ ci wax ba goudi comme tay bësu aljuma la té ngeeni kilifa diiné wara jité juma duñu hababal ci wax ji waye di wax ni bis ni ki tay japp len ni sen dom sen xarit sen collaborateur ci politique ngeen bokku gis bokku idéologie talal na loxo pour ñu mëna wëyel waxtaan mëna collaborer dans l'intérêt du Sénégal jërëjëf wa lolu nangonté nañ ko yeen journaliste yi su fekké né tanki jamm yi may dox yalla sotal nako da ngeen ñew fi fekk salle bi ben table la fi nek ak ñaari ses bi Macky Sall tok ci bi Ousmane Sonko tok ci ñu waxtaan pour ñew Banque.